lay bu ma la yóbbuwul lay géej nga saw. yamul si lenn nag. day morom yow. yamul si lenn. fii lay jaar. naa la man sa papa laa. bu bis boo bëggee doog nga dem guddi ko. la 20 ma def la déggoo li ma la. la 20 dama def doog. yow yaa mën a sóob. man fi ma dëkk ragal dëkk. tefes. nit ki li nekk si yow si yow lay nekk. tefes tefes. affaire la la. si kër gi lay bu ma la yóbbuwul lay géej nga saw. yamul si lenn nag. day morom yow. yamul si lenn. fii lay jaar. naa la man sa papa laa. bu bis boo bëggee doog nga dem guddi ko. Bantamba TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di amaan mbégte ak contentement bu baax di leen dalal fii sur la Bantamba TV waaw yéen ñi nga xamante ni chaque samedi ci heure bii rek 13h fu mu jotee ngeen jàkkaarloog la Bantamba TV seetaan émission bi nga xamante ni mooy man ak yow si géew bi ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax di nuyu ñi nga xamante ni ñoo la caabi féete ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom caabi féete leen kanam ban delluwaat seen i njaboot waaw ndaxte liberté lu ko waaye jëndee jar na ko waaye ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lal hôpital yi tamit ñeen ñaan yàlla suñu borom yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen i njaboot ñoom tamit wér-gu-yaram lu ko waaye jëndee jar na ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant di tàmbali ci nuyu bi Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalifatul aam di taayifatul muridiya di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yàggal ko fi mu yàgg fi lool ba naa lim naanal Cheikhul Khadim suñu borom motali ko di ko ñaanal bu baax a baax a baax balay sax di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp di leen jaajëfal ku ne xam ne ñu ngi ci weeru safar di ñaan yàlla suñu borom lépp luñ ci ñaan yàlla na ko suñu borom def lépp luñ ci dagaan rek yàlla na ko suñu borom waaw dogal weeru ngëneel la safara weeru yërmande la waaw weeru mbégte la waaw weeru mbégte la weer bi nekk nii ñu ngi ñaan yàlla suñu borom ñu dund ko ci jàmm safar gi képp kuy safar rek yàlla na si yàlla jàppale nga dund ko ak jàmm ak mbégte waaw ban yegg si 18 safar ba incha allah ci 18e ba tey fii may wax ak yow nii Maam Cheikh Anta Mbacké borom sañ-sañ borom Daaru Salaam ak gaawaan tey la safaram gi ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla defal ko jàmm tawfeex ak taysiir ci barki Cheikhul Khadim noonu lay ñëwee di leen jaajëfal bu baax a baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a tàmm émission bi man ak yow si géew bi tey nag dama dalal ndaanaan dama dalal champion dama dalal koo xamante ni doomu Ndakaaru la ñu naan ko caatu Ndakaaru tey moom laa dalal war a waxtaan ak moom ci làmb war a waxtaan ak moom ci combat bi mu jugee war a waxtaan ak moom ci prochain combat am wala prochain adversaire am moom laa dalal tey ma bàyyi ko mu nuyu waa Ndakaaru nuyu waa Bantamba TV nuyu àdduna nuyu axlu làmb yëpp caat maa ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal maa ngi nuyu sama yaay bu baax a baax maa ngi nuyu sama yaay suma sëriñ suma xarit suma lépp maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal bu yàgg fii taxawaayam gën a yàgg lool incha allah di nuyu sama papa suma idole suma lépp mu nekk papa ju baax papa ju jàmbaar maa ngi koy nuyu aussi bu baax a baax a baax di nuyu aussi sama waa famille yaay yëpp maa ngi nuyu sama waa famille yaay yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di nuyu sama waa famille papa aussi di leen ñaanal jàmm di leen siyaar bu baax a baax a baax di nuyu aussi waa Bantamba di nuyu waa Bantamba bu baax a baax a baax di rafetlu tamit émission bi muy man ak yow ci géew bi rafet na trop vraiment kontaan nañ ci liggéey bi rafet na liggéey bi set na jaar na yoon wax yi rafet na vraiment musuma koo seetaan ba dégg ci wax bu wàcc wala wax bu débordé wala dara non non chaque jour rek yéen a ngi koy teg ci yoon di ko rafetal di topp seen ginnaaw grand yi waaw ñu leen di ñaanal tamit yàlla fi seen papa yi yegg seen grand yi yegg incha allah ngeen romb ko ci kàttanu yàlla waaye maa ngi nuyu waa àdduna bu baax a baax a baax di nuyu waa Fass Mbao fi ma jógee maa ngi nuyu waa Mandela bu baax a baax a baax Mandela Pasteur Daaru Salaam Aline Sow mbedd Fass tali Maam Jaara Buun Sam-Sam maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn képp kuy bëgg caatu Ndakaaru foo nekk rek maa ngi lay saluer de passage bu baax a baax a baax yaa lu waral caatu Ndakaaru bi caatu Ndakaaru caatu Ndakaaru nag li ko waral mooy juddoo Ndakaaru màggee Ndakaaru yaroo Ndakaaru waaw tey samay booy ma doon àndal sax tur bi amaana ci ñoom la jógee caatu Ndakaaru foofu la jógee waaw loolu moo waral caatu Ndakaaru quoi loolu moo waral caatu Ndakaaru suñu bëggoon xam kan mooy caatu Ndakaaru kan la kan nga wax ne yaay kan waaw caatu Ndakaaru comme noo koy waxee à chaque fois rek benn booy la bu juddoo Medina yaroo Medina màggee Medina defee lépp Medina jaar si lu nekk nag dund lu nekk waaw tey benn booy la daal bu juddoo Medina yaroo Medina màggee Medina waaw tey loolu moo andi caatu Ndakaaru nekk tamit benn booy bu
bu yaru léegi nii waaw bu dëgëroon bopp avant. bu yaru léegi nii waaw. tey loolu la dafa mel ni lu ma dégg nga wax bu baax. nga ne jaar ci lu bari. bu yaru léegi nii moment bi dafa mel ni saa booy dafa mel ni daa am noo melo. ndeysaan jaar naa si lu bëree bëri nag. dund naa lu bëree bëri sax. waaye compliqué woon na trop aussi. métti woon na trop. ndax lan doon fréquenté suñu yenn grand pas xam nga ñu doon dund banditisme. di am lu mu doon demee ak ci ay affaires yu bëri. tey jaar nañ ci lu bëree bëri. avant tey bu ñu koy wax sax daa am nu muy demee quoi. may nuyu aussi sama yenn grand yi tey presque ñoom ñëpp ñu ngi ci kaso bi. maa ngi leen di ñaanal yàlla génnee leen bu baax a baax. vraiment ñenn ñi yàgg nañ ci kaso bi ñii ñu ngi fa def ay 5 ans ñii 4 ans ñii 3 ans vraiment yàgg nañ ci kaso bi trop. maa ngi di ñaanal yàlla génnee leen tey sama benn combat fekku leen fii. sama benn combat fekku leen fii combat yi nga am yëpp. combat yi mu bëri yëpp sama benn combat fekku leen fii. te tey amaana lu bëri tey su ma amee benn fit bi wala ma nekk benn góor ni à 100% wala ma nekk ku ñeme dëgg. tey si ñoom la jóge quoi waaw ci ñoom la jaar parce que lu bëri ñoo ko def si man. ñoo ma formé ñoom laa doon fréquenté ñu may xamal di ma wax que ni góor da ngay am fit góor da ngay ñeme waaw tey lu bëri fekku leen fii ma leen di ñaanal bu baax a baax. di ñaan justice yàlla tegil leen nattu bi waaw loolu rek laay ñaan ku ci mel ni aussi sama frère Liss Ndiago. waaw Liss Ndiago tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. yàlla tegil ko nattu bi gaaw. parce que chef de famille la. te aussi itam am na lu mu doon ci famille ñaan yàlla tegil ko nattu bi gaaw incha allah. mais jaar-jaar boobu la lu waral nga jëloon yoon boobu noonu lu ko waraloon fougue de jeunesse la woon wala lan la woon. loolu fougue de jeunesse la woon rek amaana. ak en plus tamit doon fréquenté suñuy grand rek xam nga ñu doon yónni ñu leen di fréquenté amaana te moment boobu noonu bopp xamuñu woon lu bëri. amaana dañ jàppoon ne loolu noonu dund bu baax la wala dund bu jaar yoon la. maanaam moo taxoon ñu doon fréquenté am lu ñu doon doxaleek ñoom doon ànd ak ñoom ci affaire yu bëri. mais day sant yàlla bu baax a baax. bon moment nga dem ba xam ne yow mii lii nga yoon bi nga jukkee nii baaxul. entre 2014 2015 2016 2017 ma xam ne fii nii du sama place quoi. ma xam ne amaana tey ñii xaar ci man dafa bëri. te damaa doon koo xam ne li nekk sama ginnaaw dafa bëri. booy laa de mais li lalu sama ginnaaw dafa bëri. damaa war a xool bu baax a baax fi may dem. maa war a xool bu baax a baax fi may teg sama tànk. maa war a xool bu baax a baax fi may fréquenté ak fi may waxee. waaw parce que li may xaar dafa bëri. li may war dafa bëri. te booy bu ndaw laa xale bu ndaw laa mais li ma war dafa bëri. dama dem ba xam ne fii du sama place. te damaa xam ne tey fii laa toll suba damaa war a dem feneen ginnaaw suba damaa war a gën a sori. moo tax ma gis ne lu bëri rek du sama place. yow yaa dem toog yedd sa bopp wala da ngaa toog wax ak yow wala. parce que damaa tolloon moment boo xam ne presque ñi ma doon àndal yëpp dañu amoon problème ñu teg leen loxo. amaana nag wax ji commencé bëri trop après ma xam ne fii du sama place quoi ma xam ne tey c'est normal ma jugee si lii nekk si leneen mooy sama yëf. parce que su ma xoolee sama yaay dafa baax. sama papa dafa baax ay jàmbaar lañu. kon man tey waruma nekk si beneen yoon bu dul lu sedd seen xol. tey amaana loolu moo tax ma dem ba xam ne lii du sama place esprit booy Médina moo ma ci dugal. esprit booy Médina moo tax may def lii moo tax may doxee nii moo tax may waxee nii mais yarewuñu ma loolu. ñun suñu famille amul loolu. waaw moo tax ma dem ba xam ne lii c'est pas normal. ba nga ci nekkee am nga ci nattu wala amoo ci nattu. waaw am bëri na naa ci ay nattu nag bëri na naa ci ay nattu lool sax waaw bëri na naa ci ay nattu trop sax. waaw chaque moment ak nattu bi nga ci doon jëlee chaque moment rek ak nattu bi nga ci doon jëlee waaw amaana moo tax ma dem ba xam ne rek. waaw lii du wéy quoi. te lu dul wéy amaana nga teel koo bàyyi moo gën. parce que tey damaa xam ne lu ma ci doon gën a màgg rek doon ci gën a am fit doon ci gën a sori parce que dama toll woon moment boo xam ne doon woon tiit. dama doon tiit. daanu woon ragal dara. déedéet dama ragal dara sama àdduna. lépp lu bët di may rek dama doon jàpp ne lii sama fit duma ko xañ. waaw te loolu moo tax. moment yooyu sa yaay nan la ko doon dundee ak yow.
non moment yooyu noonu presque boobu maire bi comprendre lu woon sax lu bëri quoi parce que boobu man maa nekkoon ville moom mi ngi woon village. man maa nekkoon Dakar moom mi ngi woon village. kon kan ak kan nga nekkaloon Dakar. samay quelques frères laa nekkaloon sama papa sax ñoo nekkoon mais dëkkuñu woon moom côté moom beneen côté bi la nekkoon man ma dëkkee beneen côté bi te loolu moo tax quoi ay temps en temps may nekk si fréquentation yi di ànd ak yenn gars yi xam nga tey ma dem ba xam ne lii amaana am na lu muy bëgg a mujjee quoi ma génn ci jël beneen yoon. léegi bi nga ci jugee nga génn ci lan nga daal da nga dugg si làmb ji wala. non dama see jógee ci laa ñëwee nekk Marodi waaw ci laa ñëwee nekk Marodi nekk série Virginie entre 2020 ba 2023 ci laa arrêté Marodi entre 2023 ba 2026 ci laa bëree sama 7 combats yi ma bëri. 7 combats waaw entre avant ñu ñëw ci combat yi nga ñëw dugg Marodi. te kon mën la yóbbu Marodi suma frère moo fa yóbbu. Zé te mu nekkoon Pod et Marichou waaw moom fa yóbbu. dañ toogoon nii di waxtaan rek. après nag cinéma nag nekk na loo xam ne yàggoon naa ko bëgg. yàggoon naa ko bëgg. après nag casting am ma dem après casting bi réussir après ñu orienté mu ci benn projet muy série Virginie. mooy nuyu waa Marodi tamit bu baax a baax a baax. waaw ñu nekk ñu baax ñoo xam ne bi ñu ñëwee dañ ñëw te xamal ñu jàngal ñu jaar nañu ci yoon. tey lu bëri amaana buñ fa yegsee wala tey ñiy dox. nit ñi di ñu bëgg ak di ñu woowee fu nekk ak di ñëw di photo ak ñun ak di ñu gis di jooy ak lu nekk tey amaana ci Marodi la commencé waaw parce que avant kenn xamuñu woon tey bi ma jaaree Marodi génn après ci la demee noonu mais ça fait mel ni série Virginie am na lu mu joué sa côté def na ci man lu bëree parce que tollu woon naa moment boo xam ne waa Virginie ñoo nekkoon sama deuxième famille parce que li ma doon nekk ak ñoom moo ëpp li ma doon nekk ak sama famille waaw parce que dama doon nekk ak ñoom temps bu bëree bëri boo xam ne du ma nekk ak suñu waa kër du ma gis suñu waa kër damay déggante ak ñoom de temps en temps rek tey demal naa benn moment boo xam ne moo nekkoon sama deuxième famille en plus gars yi éduqué ñu teg ñu ci yoon bu baax a baax di ñu xamal di ñu jàngal di ñu yar waaw parce que tey moment bi ñu fay ñëw presque ñun ñu fa nekkoon yëpp ay boy lañu comprendre ñu bëri xamuñu lu bëri waaw gars yi orienté ñu bu baax teg ñu ci yoon jàngal ñu xamal ñu waaw dafa mel ni série bi tamit en plus ba nga demee ba nekk ci série Virginie ak milieu bi nga doon dund différence ñaari kii yooyu noonu ba nga ko doon dund différence ñaari milieu yi ngay nekkoon. waaw différence ñaari milieu yi nag après nekkul woon problème quoi parce que man nit laa koo xam ne dama am mental de fer. waaw dama am mental de fer tey fu ma dem rek su ma jëlee sama temps concentré wu tuuti rek après damay xam ne fii nii laa ko war a gérer côté bi itam nii laa ko war a gérer beneen côté bi nii laa ko war a gérer waaw parce que lépp rek xel mu dal moo koy def waaw te àdduna looy def rek boo jiitalee sa conscience tranquille rek amaana du la dépassé waaw lépp di nga ko mën a maîtriser waaw. mais sa relation ak sa yaay ndax dama dégg chaque jour sax boo waxee sa yaay ngay jiite dafa mel ni mère bi yàgg moom di ngeen am complicité boo xamante ni mère bi sama waay la mère bi sama xarit la mère bi sama waay la tey lu bëri su ma ko melee moom moo ma ko def parce que comme li may wax chaque jour rek tey nga juddu fekk yaay joo xam ne fekk jigéen joo xam ne dafa mën góor yaay nga ñëw fekk jigéen ju jàmbaar nga ñëw gis jigéen joo xam ne dafa sëy si fekku fi dara ñëw def fi dara yaay sama yaay dafa ñëw fekku fi dara ñëw xaar fi lépp def fi lépp waaw tey namuñu dara jooyu ñu dara ndax moom mu nekk jigéen ju gëm boppam jigéen ju jàmbaar jigéen ju fonk njaboot jigéen ju nangoo sonn waaw yaayam ñaanal ko aussi waaw moo tax mère bi suma lépp la waaye tey su may wax ci moom sax amaana dinañ fi yàgg waaw moom suma waay la parce que relation bi nga sekk ak moom relation bi ñu sekk man ak moom moo tax waaw amaana bëri naa déconné bëri naa problème bëri naa lépp à chaque fois daf may gën a taf ci boppam daf may gën a collé daf may gën a téye waaw te loolu yaay rek moo ko yaay moo mën loolu parce que yaay rek yaay rek a mën loolu yaay rek moo ko mën ndaxte doomu aadama surtout góor yaayam rek ko bëgg yaayam rek ko bëgg waaw tey gars yi ñu ci bëri na si ñoo xam ne tey day neex ñiy ñëw day neex ñu lay fréquenter parce que am na nu mu demee moo tax
tey boo demee ba dugg ci ndëgg sërëx wala nga nekk ci problème tey sa yaay rek ngay gis ak sa quelque say famille waaw tey gars yi lay fréquenté ni yëpp day neex rek ñuy ñëw waaye loolu moom à chaque fois ak fu mu munti nekk maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax xam ne ñu bëree ngi ñëw daa am leen di andi rek waaye tey buñ ko gisatul doo gis kenn waaw te tey di nga nekk foo xam ne tey di nga fa wéet lool waaw amaana ñi la doon wax lu lay naqari nga di ko bañ a dégg amaana ñooñ ngay gis après mais ñi doon neex yëpp ñuy daw di ñu après doo leen gis waaw dafa mel ni tamit aussi yaay muy lépp yaay moo tax yéen kii boo ci nekkee sax xat-xat yi boo ci nekkee sax soo xalaatee sa yaay rek waaw am na lu mu lay kii lu mu lay fànqal lu bëree bëri boo ko xalaatee rek da lay mayaat doole bu baax a baax bu baax a baax a baax parce que da ngay nekk foo xam ne des fois day metti loolu doo gis kenn tey moom rek moo la fa mën a génnee tey ñaanam rek moo la fa mën a fekk après boo toogee sax da ngay xam ne man ci la ma jógee nii du dara lu ma fi génnee lu dul lii waaw après yow da ngay xam waaw dama dégg lu nekk gis lu nekk lépp rek tey moom mu jàpp gën a téye waaw daan naa dégg sax ñu naan benn mag mu naan kër baay gétt la waaw lu soo yaay rek moom ngay naan waaw lu mu liggéey rek nga fay fekk waaw dañu am boo amee yaay joo xam ne nag daa liggéey lépp waaw yow boo ñëwee dangaa war a rafetal waaw man bugguma di def dara sax wala may wax dara sax mu di ko dégg waaw tey moo tax ma bàyyi yu bëri bëri bugguma di def sax wala may wax mu di ko dégg yaa parce que jàmbaar la quoi jàmbaar la bu baax mu jógee foofu ñëw nga jógee série Virginie nga nekk série Virginie ñaata temps nga fa def nga fàttaliwaat ma ko entre 2020 laa fa def ak 2023 3 ans laa fa nekk 3 ans nga fa nekk ma jógee 2023 ak 2026 3 ans tam laa defagum si làmb 3 ans nga dugg ci làmb avant ngaa dugg arène daan nga bëri mbapat waaw doon nañ bëri ay mbapat village waaw man ak ñoom fils de BM yàgg nañu organiser ay mbapat village mbapat école yi tournoi ak yooyu yëpp dañ ko doon bëri waaw temps yi moom ay drapeau moo xewoon waaw yaa fils de BM da ngeen a bokk dëkk wala da ngeen a bokk yéen ñaar sa rakk la wala la lu ngeen bokk yéen ñaar ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yaa fils de BM waaw kon suma lépp la waaw suma lépp la parce que dama gis seen relation yéen ñaar foo gis fils de BM gis caat Dakar foo gis caat Dakar gis fils de BM suma lépp la ñoo bokk ndey ñoo bokk baay yàlla moo ñu boole ñoo bokk lépp waaw tey ànd bi nekk ànd bu rafet waaw ñi ngi dégg lu ne nag waaw ñi ngi dégg lu ne version bu ne waaw mais tey man xam naa moom xam na waaw ñi ñuy jege tamit xam nañu waaw tey loolu rek moo si am solo dafa am ay baat yoo xamante ni yéen a koy dégg ay baat yu négatif yoo xamante ni baat yu négatif yi bëri na trop sax bëri na trop sax waaw te ñu ngi koy dégg bu baax a baax mais amaana boo bëggee dem moom doo bàyyi xel lu bëree bëri am na lu bëri luy ñëw rek da ngay teg si suuf après nga xool noo demee waaw fils de BM sa relation ak moom waaw sama mag la suma xarit la yaayam suma yaay la papam suma papa la sama papa papam la sama yaayam la waaw tey depuis xale ba léegi suñu kër yi village ñoo takkaloo ñu nekk ay mbokk yu jege bokk lépp waaw yéen a bokk dëkk ñoo bokk benn dëkk suñu kër yi village ñoo takkaloo ñoo bokk benn dëkk ay mbokk yu jege lañ fils de BM yàgg ngeen a ànd yéen ñaar depuis xale ba léegi dugg ci àll yeeg yooyu waaw tournoi école yi ak li doon wër dëkk baak yëpp dañ ko doon mbapat waaw mës ngeen a daje yéen ñaar ci mbapat non mosuñoo bëri parce que bu ñu doon dem ak yëpp ñoo doon ànd ak yéen a ànd waaw mosuñoo bëri mais daana woon bëri ay tournoi xanaa si dañ doon bëri ay tour mais village ay kii yu nommé moo fa doon am rek ay nommé ku nekk sa adversaire ngay bëree rek waaw yooyu moo fa doon am rek waaw yaa fils de BM ku daa ko bëri mais non si moom laay xoole ci moom laay roote ci moom laay jëlee waa ci moom ngay jëlee waaw nga ñëw dugg si arène lutte avec Fara sa premier combat yàkkal na woon sama premier combat man ak Sa Jaxaay la woon Békri Waalo waaw balaa ngaa dugg si Sa Jaxaay sax lu waral choix bi lu moo tax nga dugg si làmb lan moo ko billaay amaana amour la rek amour rek moo si dugal quoi mais du dara ak lu ma yàgg bëgg tamit quoi loolu rek la waaw loolu rek moo si dugal mais du dara quoi amour loo yàgg bëgg loo yàgg tamit waaw lu ma doon yàgg rêve la quoi mais du dara amour bi rek moo fi nekkoon pendant ce temps bu yàgg tey ñu dem amaana jóge si théâtre nekk si làmb sa premier combat nga bëre kan Sa Jaxaay nga daan ko waaw sa première victoire
noo ko dundee woon. waaw amaana sama première victoire nag moo ma gën a neex ci làmb. waaw parce que amaana ba may commencé ñu bëri dañ doon wax du mbër ñemewul. waaw moo tax sama première victoire moo ma gën a neex ma dem bëri daan ñëw nekkaat sama entraînement. sama deuxième combat ma bëri ko Sa Thiès bu Pikine ma dem daan ñëw. sama troisième combat ma bëri ko Bousse ma dem daan ñëw. sama quatrième combat ma bëri ko Hamza bu Kër Massar ma dem daan ñëw. sama cinquième combat ma bëri ko Farouz 2 bu Kër Mousse boobu moo nekk sama première défaite. boobu moo nekk sama première défaite. mais noo ko dundee woon première défaite bi kooku première victoire bi moo la gënoon a neex première défaite bi nan nga ko dundee woon. première défaite bi aussi tamit damaa sant rek parce que damaa jël sama 4 combats yëpp ñi ma daan yëpp andi ko tey teg ko ci ki ma daan tey. waaw ma xam ne àdduna nii la. loolu mooy gëm yàlla. àdduna noonu la. tey daan naa ay doomu jàmbur ba egg si fii. tey doomu jàmbur tamit moo ma daan. tey sant rek moo ma war. waruma def lenn lu sant yàlla rek. parce que damaa daan ay doomu jàmbur. tey doomu jàmbur ñoom ñii dem di jooy nga dem di kontaan may dem di kontaan. waaw amaana tey nag kon sant rek laa war a def. waaw loolu la quoi. nga jóge ci sa sixième combat. ma jógee sama cinquième combat sama sixième combat ma ñëw ak fils de Bambali mu Pikine. muy nekkoon grand combat. ma daan ko. nga daan ko. ma jógee sama sixième combat ñëw sama septième combat ak Bébé Diallo. Bébé Diallo mu daan la. bu géej waaye mu daan ma. mu daan la. kon nga am 5 victoires ak 2 défaites. 2 défaites waaye. waaw. bala Bébé Diallo daane. waaw. ndeysaan combat la boo xamante ne nii moom. ba léegi nii sax man comprendre ma à 100%. ba léegi nii sax comprendre ma. waaw mais comme li may wax chaque jour rek damay sant yàlla rek. waaw damay sant yàlla rek. man ñi ma daan de mënuñu ma de. ñi ma daan ñëpp kenn ci ñoom mënuñu. kenn mënuñu. waaw tey làmb la ma daanee. ak ay affaires yu ci la xasu. ay affaires yu ci la xasu. waaw mais lépp rek sant la rek amaana. sa digganteeg Bébé Diallo parce que toog na fii nee na yéen ñaar bëri ngeen combat bu métti combat bu neex. mu am ndam sa kaw. mais dafa mel ni ñi nga waxee ni dafa am defet bi dafa am lu ci la xasu. bëri na sax bëri na trop sax. comme ci ban côté sa côté quoi. sama côté waaw. sama côté waaw bëri na trop lu si nekk sax. ci lan la repos bi la wala ñàkk entraînement wala lan la. wala mystique la. waaw lépp a ngi fi sax lépp a ngi fi sax waaw mais amaana tey sant yàlla daal. sant yàlla waaw baax a baax. sant yàlla. waaw sant yàlla bu baax a baax a baax. daal la sa diggante Bébé Diallo da nga xawoon na feebar wala lan la woon. non dara daloo bilaay. mais kan la moo tax nga ne am na lu ci la xasu. non sant rek bilaay comme ñooy waxee à chaque fois rek comme tey maa ngi ak sama famille. waaw maa ngi ak samay waajur. day sant yàlla quoi. waaw sant yàlla mënut a am rek sant yàlla. léegi ba nga jógee ci Bébé Diallo. woo naan la di la proposer ay adversaire wala. waaw adversaire yi moom gars yi ñu ngi wax ay adversaire ñu ngi wax sama digganteeg yan bu diis. waaw. te moom amaana tey man maa jël intention quoi pour duma ko maa jël intention. kan pour jëflanteeg moom yan bu diis. yan bu diis. yan bu diis waaw. xam nga moom la waroon invité mais dafa retard. loolu tax retard sax maanaam nañu wax ji rek daa daw. dafa daw. waaw dafa daw yan bu diis bu ñëwoon fii xam na li ko siy fekk. amaana gars yi comme ni ma koy waxee rek. amaana gars yi dañuy nekk si ginnaaw micro yi ak lu ne di wax mais ku ne boo duggee si loo xam nga koy sa papa. ku ne boo duggee si loo xam ku ne xam nga ko la man waaw. te da nga yaakaar ni yan bu diis yaa ko moom. wax laay wax nag yan bu diis moom ak ay mbokkam xam nañ ne maa leen man te maanaam li firndeel loolu mu leer. da jël avance bu ñu bëri. yan bu diis nga ko yan bu diis géejawaay la dëkk bi. xam maa ngi koy dégg muy dem ay signature di wax di saaga di bëri wax di déconné. waaw. waaw tey na jël sama combat ñu bëri yan bu diis dañoo ñu bëri Siteu 205 dañoo ñu bëri. mais yow te nga singili booy banlieue nii côté boobu. parce que dama war a jëflanteeg ñoom moo tax. mais ñu taxaw ci yan bu diis ba pare après ñu ñëw ci Siteu 205 soit bi la moo tax nga ne yan bu diis boo ko jàppee yaa ko mën. waaw parce que damaa xam ne maa ko mën moo tax amaana tey benn affaire am na. tey si ñaari combat yi ma jógee sax amaana mooy tax yenn nit yi di la ñeme wala yenn nit yi ñu leen di dégg micro ñuy wax say wax amaana si ñaari combat yi ma jógee moo tax. waaw ñaari combat yi ma jógee moo waral loolu. ñaari combat yi nga jógee moo tax. ñaari defet yi ma am. ñaari defet yi nga am. waaw
moo tax yeneen nit yi ñu leen di dégg micro sax ñuy am fit di wax samay wax. mais bu fekkuloon loolu. bu fekkuloon loolu koo ji woone ko sa waay mu ne la non non bàyyil ma liggéey ba ci kanam. non yan bu diis ba ma ko woowee def na ma moom pare naa caat Ndakaaru pare naa te su ma ko jàppee maa ko mën foofu. waaye loolu incha allah arène nationale moom arène nationale. ci la ñuy xamee ku ne bu mën ku ne. amaana mën bi moom du ci ay wax nii rek mais man li may wax moom lu mu gëm laay wax man waxuma nii pour waxantu wala dara de man damay wax lu leer nañu laay wax yan bu diis maag moom fu ñu daje su ma xoolee defal nii noonu lay def. yan bu diis tax nga xam ne que ni moom ku muy signature moo lay mën ci signature nga ne yow fii nga koy wax mu jaar. amaana loolu non doo comprendre sax billaahi mais maag moom de barki Serigne Touba Maguette laa lay waatal nii. waaw maag moom arbitre bu soufflé moo tere ma ne ko defal nii mu def nii tey bu fa yàggee lu ko ci fekk moo koy teg boppam. yéen ñaar yaa yan bu diis arbitre bu soufflé ci biir géew bi. arbitre bu soufflé ma jëlee ko fi rek. man amul sama combat bu arbitre di sifflé may xaar soit que may daan wala may daanu amul combat bu arbitre sifflé may xaar man dama la fay fekk jëlee la ko. yaay attaqué yan bu diis daan ko. sama combat yëpp noonu la sama set combat yëpp noonu la man maa lay fekk fi nga nekk man bàyyiwuma xel loo andi wala loo yor man li ma andi rek laay ñëw andi ak lu munti am nag li ma andi laay ñëw andi. ak lu munti am. li ma andi laay andi te bu ma ñëwee dama lay duma daan la. wala soit que yàlla may la ndam. bu yan bu diis indee xeex. bu andee xeex ma dóor ko mu daanu wax dëgg sëriñ baax ma. ah man damaa jaaxle. yow mi ngi en direct yan bu diis ngi allo. yan bu diis. allo Omar. yaa ngi en direct sur la Bantamba TV sa caat Dakar ngi toog fii di la wax lu ne. caat moom lu mu wax moom ak la wax. ah mi ngi nii caatoo gii di la dégg wax na fii nee na dangaa daw yow xam nga ni mu demee bu seen combat taxawoon arbitre bu sifflé moo lay fekk foofu moo lay duma moo lay daan. nee ko man géejawaay laa dëgg man mënuma nekk ragal. caata ngii yéen ñaar ñu yonte leen mi ngi nii di la dégg. moom bu ma xoolee rek moom war na xam ne boo ko doon ragal. defoon dara ragal nee na ko ci man. caat wéyul. frère maa ngi lay bëgg. maa lay delloo jaar gars yi na ko war. mbaa yaa am jàmm naka famille bi nice. ñaa ngi ci jàmm gañ. ma ngay kapel foofu noonu. alhamdulilah. na ko war. cool mais avance bi. avance bi ci yow la dem. mais jëlal ñu bëri. nekkoon léegi mu mat ak ñëw jël si ko. ñeme nga loolu duñ la waat fenn nga delloo avance. parce que alxuraan karim contre temps la am rek mais yow kër bi tey maa yow ñoo jàkkaarloo moo xool looy jéggi sa mbaa duñ la waat fu kenn nekkul nga delloo avance. waaw léeg-léeg yow yaakaar damay delloo avance bi yow wala boo ñëwee ci géew bi da nga may lekk wala da ngay toll nu mu mënul toll wala da nga may ëpp doole wala soo ma jàppee da nga may lëpp doole sa bopp moo may delloo avance. non mais fit bi laay xalaat ndax mi ngi fa. lan noonu. fit bi laay xalaat ndax mi ngi fa fit bi. yaa ngi wax tam fii yow waaye yow ñun dinaa la ragal yow. mbër. yow amoo danger yow. mbër. man yow métti woo say mbir méttiwul. daa am ñu fi gars yi woowoon ñu waxee nu leen neex ci plateau bi tey promoteur wéet woo leen ñu ne noo xam nga dama doon jouer film rek. waaw tey ci ñooñ laay bañ nga bokk ci quoi te yow xam naa ne yow jàmbaar nga te góor nga. non yooyu moom bu bëggee dégg boo ko waxoon sax. àdduna seede nañ ko quoi sa avance laa la wax bu ñëwoon léegi ma jënd ci passe internet bu bëri di ci seetaan TikTok bu bëree bëri. bu bés fa jotee nga ñëw daanu loolu nga pare. bu bés ma jotee nga ñëw daanu loolu nga pare. dama ne la. waaw wax yow. ak koo yaakaar rek koo wóolu ku lay jàppale yéen ñëpp maa leen mën. Dakar ba Dakar rek góor mu ma faa daal pour muy leer. nga ne dégguma nga ne. ba tawoon rek góor mu ma faa daal. ñii dañoo feebar ñii retraité nañ moom mi ngi noonu day jóg a daalu. daan suñu bu daanu. gis nga ragal ci moom xanaa ragal ci moom. caat dégg nga dina taawun ba taawun dat kenn mënu ko faa daal. seen buntu kër boo ma woowee ma dawal engrais ñëw fekk la fa. mu bëre. taawun yow booy fa gën a ndaw booy fa mujjee génn yow buñ la kojoon wax la fi ñuy jaar fa ngay jaar asama man nag capitaine bi. métti na quoi parce que xam naa ne téléphone bii nga taxaw di ma joppal maa jot joppal leen yow buñ jàkkaarloo su ma waxee doo ma ñemee doon sax. mais yow est-ce que xam nga ki ngay waxal bu baax a baax. parce que alxuraani karim buñ jàkkaarloo woon wax ma loo ma wax Bantamba TV foofu doo wàcc. lii loolu. parce que alxuraani karim ci réseau social bi laa lay yóbbu. dañ ko dem sama yoon. góor yàlla bi ngay waxal de. waaye góor yàlla du def góor yàlla laa waaye. ah. waaw yow kay sa xel avance bi génn rek. mais yan bu diis.
waaw. tey combat bu sa combat ak Thiatou Dakar bu taxawoon yéen ñaar nee na signature doo wax biir géew ba doo wax. non kat maa ngi nekk bandi signature mënu maa tere wax yow mënu maa tere def. non signature dama koy bàyyi mu wax ji yëpp. man daan bi rek laa soxla. signature dama koy bàyyi mu wax ji yëpp. te lenn laa koy ñaan mooy bu arbitre sifflé foo mu teg ñaari tànk mber bi sifflé na ko fa teg bu benn tànk dellu ginnaaw man gis naa combat bi day am recul. yow boo jël loolu balaa ma laa def dara duma ba pare doog laa daan. ci biir géew bi arbitre sifflé yéen ñaar den seen diggante. duma yi métti doo ko daan. yow góor gu toll ni man bu góor ñëwee ne dafa mooy duma loolu doy na waar de. xam naa lu métti quoi mënu ma ba yegg si ma xam nga toog yaakaar ko yow. mais da nga waroon a wax bu dee taw bi ngay xalaat da nga waroon a wax ma ñëw foofu jël si la ñu àndi ñëw après ma déposé ànd ba sa kër. mais parel bu baax a baax nag promoteur dina la woo. non promoteur yi te ngeen gis ni. waaw. xaaju guddi kën dama amoon Thiatou Dakar ma leen bu leen waxaale loolu yor baale ko def. waaw d'accord. jeex na mais bu bëri jotee dimbali ma rek ngir yàlla na nga taxaw bëri dëggal sa bopp. li ma la wax nii fi ne nii dana kontaan lool dama rëy ci yow chance bi la war a may nii dama foor ci yow trop. mais dinaa la ko may dinaa la may ba pare duma la daal la wala duma sa borom may la loxo yow ma dana ñëw de wax la boo amee combat bi ñuy préparé rek bëgg a daal lu muy. waaw incha allah yàlla def jàmm bu bés ba. waaw yow ñoo pare yow gaan. jàmm si yow Aja yan bi kontaan nañu bu baax a baax. jërëjëf waay. ah Thiat yan mu dis wax na de ñeme na la de wax dëgg yàlla. non amaana waa ji li tax mu neex sa amaana. fa mu toog la toog di waree xam nga tey ku ko dégg mu naan si ñëwul fii. non nee na moom nee na am na lu ko métti trop nee na am na lu ko métti trop bu ñu ñëwul fii. non incha allah nag jour si lay gën a am lu ko métti. waaw bu ñu jëflantee ba pare incha allah ci lay gën a am lu ko métti amaana lii moom du dara empêchement ñëpp lay daal. waaw waaye loolu moom du dara jégal nañ ko quoi. mais yéen mu gis tàngul. man góor du tàng ci man. bari Serigne Touba góor bu naree tàng ci man bu bàyyi bëri. sàng bi ñuy commencé dama laa wax ma ne la damaa jaar fu ne. waaw damaa fréquenté fu ne. damaa coowee fu ne. damaa xeex fu ne dem fu ne. waaye kon man amul lu may bàyyi xel ci góor wala may tiit wala dara déedéet man du ma tiit parce que alxuraan man du ma tiit. léegi yaa ngeen bu dis ba bu ñu tëggoon seen combat. bu ñu tëggoon seen combat tey da ngay ñëw pour xeex ak moom wala da ngay ñëw pour. fii ma toog bu làmb jeex fi laay ñëw toogaat ne la fii laa la wax ne dama koy duma daan ko fii itam laay ñëw toogaat ne la duma naa ko wala duma moo moom nu mu ñëwee rek ci moom lay dépendre. moom yan bu dis. nu mu ñëwee rek ci moom lay dépendre. bu ñëwee xeex. bu ñëwee xeex mu gën a métti ci moom bu ñëwee taxaw bëre jàpp daan bi gën a yomb ci moom. mais Thiatou Dakar man nag. bu taxawee bëre man dinaa am xolu bañ koo dóor ndax mag la. xam naa bu baax a baax li may wax. mais Thiatou yow lan nga foog yan bu dis yow. da nga foog yan bu dis benn. dara bilaay dara. ah mais comme loolu ngay waxee nii. bilaay moo jaaxal. dara damaa xam ne ci man rek te amaana ñaari combat yi fi jógee moo tax sax amaana ñuy waxee ne ni wala ku ne di ñeme di wax wala dara. mais bu nekkul yan bu dis sànq li nga ko si 205. waaw si 205 tam bu ñëwee ñu bëri. tonnerre tamit bëgg naa bu ñëwee ñu bëri. si waaw yow man Thiatou Dakar man daal ni nga singalee Guédiawaye yëmbal nii jaaxal na ma. waaw booy jaxaaw tamit bëgg naa bu ñëwee ñu bëri. mais Cité 205 doomu yëmbal bi ngay waxal noonu. waaw doomu yëmbal bi man doomu Ndakaaru bi ak doomu Fass Mbao Cité Mandela. ah Cité mer la fanaa noonu fi mu toll nii instant bi. man maa da koo soxla de. man maa gën a nekk Cité parce que combat yi ma jógee daanu bu waruma woon Cité maa gën a soxla aller retour te incha allah ñoom ñëpp ku ma jëflanteel nañu xam ne maa leen gën a soxla. Cité 205. waaw parce que man damaa nekk ci yoon te daa am fu ma war a dem. te buñ jëflantee ba pare incha allah si la ñuy xam quoi. dafa mel ni defet bi la Bébé Dialli daan dafa la métti trop na. non si c'est normal te dafa la am lu mu la jàngal. dafa maa jàngal bu baax a baax c'est normal nag c'est normal quoi. jàngal bu baax a baax parce que làmb la quoi daan ak daanu ñoo ànd. mais dafa maa jàngal bu baax a baax. kon defet baax na si mbër. defet baax na ci mbër bu baax a baax parce que maa ngi doon doxee benn allure boo xam ne boo xoolee man samay combat dama naan koo mën a doon dama lay duma daan la. waaw mais defet baax na ci mbër bu baax a baax te tey su ma ñëwaatee dañuy xam ne kat diw de ni mu doon bëree changé na. bu ñëwaatee. retour Thiatou Dakar. waaw ni ma doon doxee changé na ni ma doon waxee changé na ni ma doon préparé changé na ni ma doon bëree tamit changé na ni ma doon xeexee changé na
te su ma ñëwaatee incha allah lañ koy xam. mais yow arbitre daan siffler Thiatou Dakar dox si kaw adversaire am. waaw loolu da nga koy wàññi wala ba léegi da nga koy. non dinaa ko wàññi bu baax a baax a baax dinaa ko wàññi bu baax a baax. waaw ak lépp lu munti am rek dinaa liir soog a ñëw dinaa àndee xel mu dal soog a ñëw dama doon ñëwee rek ak xaaral ma duma ko ñu dem ñibbi. léegi nag lamb ji dalaa jàngal lu daf maa jàngal bu baax a baax a baax parce que dama ne woon 10 mbër bu ñu jàppee sama tànk mënuñ maa daan 10 mbër bu ñu dalee sama kaw mënuñ maa daan waaye moo tax mu jàngal bu baax a baax. ñu jóge foofu dugg ci ku ne gis nga actualité làmb fi mu toll nii yaa ngi dégg làmb lu ne ñu koy baat bu nekk ñu koy jox booy yi fii ñu ngi leen di jàpp ñu ngi am problème fii làmb ak loolu ànd na wala àndul. mais làmb moom amaana man li may wax chaque jour rek benn wax laa ci wax chaque jour rek maanaam ñi bokkul ci làmb te dugg ci làmb instant ñoo koy yàq ñi warul wax ci làmb tey wax ci làmb instant ñoo koy yàq. mbër yi tamit bàyyi seen fréquentation di fréquenter fu ñu war a fréquenter. ñoo yàqal seen bopp. waaw man loolu la quoi man loolu laa ci à chaque fois rek. fréquentation bi tamit baaxul la. fréquentation bi doxul parce que nit du ànd ak ku dul nawleem nit du fréquenter tamit fenn foo xam ne buñ ko fa fekkee duñ ko jox ñaari loxo. fépp fooy fréquenté ñu lay romb di la bañ a nuyu rek wala ñu am lu ñu lay nuyoo rek boo xoolee war nga xam ne fii du sa place waaye tey fépp fooy fréquenté rek ñu romb la fa jox la ñaari loxo war nga xam ne fii fréquentation bu baax fii mooy bu baax bi te doomu aadama ku ci wéet rek xam nga fi baax ci yow ak fi bon ci yow xam nga fi lay yóbbu ak fi lay yóbbu man li ma gëm mooy booy nañ delloo si seen xel bu baax a baax ci li ñu nekk ñu teggi seen tànk arrière xam ne man dama cee xam bu baax parce que commencé woon naa ci yenn affaire yi yu bëri waaw mais tey damaa dem ba xam ne fii doxul ma tourné ñëw jël beneen yoon. kenn ku nekk yaa yedd sa bopp daal. kenn ku nekk yaa yedd sa bopp te maanaam li ma wax sànq rek ku ci xool ci say waajur rek maanaam war ngaa doxalin bu rafet. war ngaa xam sa bopp waaw xam fi ngay fréquenté ak foo warul fréquenté waaw. xool bu baax a baax ñi la jur ñaar ñi la jur. waaw ak liñ daj ci yow ba nga yegsi fi nga yegsi li ñu ñàkk ci yow ba nga toll ni nga toll. kon tey war ngaa mën a doxale leneen lu dul di leen dugal ci ay jafe-jafe wala ñuy am problème mu génn wala dara waaw parce que doom juñ ci jàpp ci ay détails tey say waajur bu ñu xëyee dañu am problème mu génn. dëgg la waaw tey loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. nattu nag ak àdduna ñoo ànd. parce que nattu fu ne lay jóge nattu ci àdduna la bokk tant que duggagoo ci biir bàmmeel nattu mi ngi sa kaw. waaw tànk yaa ngi dox ci kaw suuf nattu mi ngi sa kaw waaw te doomu aadama bu ne daf ci war a bàyyi xel waaw que ne nattu nag ak àdduna ñoo ànd. waaw parce que boo xoolee benn côté tey damay am lu ma metti des fois à chaque fois am ñoo xam ne da ngay sonn ci ñoom di leen taxawu di leen jàppale di leen ñu nekk ci situation bu nekk nga fekk leen ci. waaw tey ñooñu ñooy ànd ak yow pare la gasal pax. dama ci am leçon bu baax a baax. da ci am leçon bu bari. waaw da ci am jaar daal. dama ci am jàngat non nii rek yàggul dara ñoo xam ne da ngay bàyyi sa temps di ko def ci ñoom di sonn ci ñoom tey bu ñu amee lu leen naqari nga am lu la naqari di bàyyi sa lépp di ko àndee ak ñoom di sonn ci ñoom di fréquenter ak ñoom lépp rek pour teg leen loxo ñu dem te tey amaana ñi ngi xam li lay yàqal te nekk ci. ñi ngi xam li lay yàqal te nekk ci ñi ngi lay gasal ay pax. maa ngi koy gis bu baax a baax te maanaam buñ déggee wax ci dinañ xam waaw góor rek la mën a doon. waaw nit ku baax rek la mën a doon te maanaam man damay wax benn affaire ku dul suñu borom mënu maa téye fi ma jëm. barke alxuraan ku dul yàlla mi ma bind mënu maa téye fi ma jëm man gëwuma kenn ku dul samay waajur. waaw ñoom rek laa gëm amul lu doomu aadama di def wala nga di ko wax ma lay bàyyi xel wala dara. non mais amaana am na yoo xam ne dafa ñaaw te gaa yi koy doxee ci ànd yi. gaa yi koy doxee ci fréquentation yi. pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax suñ déggee li may wax nañ xam waaw. dafa mel ni am na lu nekk sa xol bi lu ko ronté loo xamante ni loolu la def. waaw am naa lu ma metti nag trop sax am naa lu ma naqari trop sax waaw parce que man nit rek la mën a doon loolu laa wax. góor rek la mën a doon te man damaa bëgg nit koo xam ne day gëm sa bopp mais gëw ma ngay ànd ak nit naan ko yàlla nga lay nuyu te gisoo ko. waaw gëw ma ngay ànd ak nit mu nekk ci lu dul dëgg nga bañ ko koo wax gëw ma ngay ànd ak nit mu nekk ci naafeq wala di doxee naka suuf noonu nga bañ ko koo wax. gëw ma loolu
te maanaam maa ngi gis ñoo xam ne dañuy ànd ak yow di ànd ak yow ñaari côté. bu ñëwee ci yow waxee nii bu ñu demee fee waxee ne. waaw. loolu mooy nit bu foo. waaw te lépp rek ci lu lay yàqal la. waaw te amaana man tey ànd naa ak ñoom ci lu leen defaral ba ñu yegg si fi ñu yegg si. waaw mais toll naa guddi yoo xam ne nag comprendre naa bu baax a baax tey fi may defati sama temps ak fi may sonnati ak fi may jëlati coono di ko fa daj. tey dama koy xam bu baax a baax. waaw maanaam nag lu bëri bu la dalul rek après doo xam. te maanaam am na nit ñoo xam ne tey ku ma ne woon kii na doxaleeg yow nii ma ne déedéet du ma saam. waaw mais man maa ko gis te kenn waxuma ko. waaw. dëgg la dégg naa bu baax a baax li nga wax loolu mooy wét gore wéttaliku gore. ndax adama moom képp koy àndal. wala ngay jëflanteeg moom war na nekk loo xamante ni lu rafet la. parce que da ngay xool leneen li nekk sa ginnaaw di ngeen yàgg dund di ngeen yàgg jëflante ndax àndandoo nay rafet rek. ndax yéen am na yenn yoo xamante yenn business yoo xam ne boo leen ko dundee yéen ñaar rek waaw mun na am leneen loo xamante ni moom lay doon lu négatif moo tax nit ki foo nekk rek na ngeen sàmm lu rafet na ngeen nekkin bu rafet muy lépp. waaw nekkin bu rafet muy lépp. ma nuyu aussi sama rakk. Saliou borom Canada kooku suma rakk la. suma xarit la suma lépp la. moo topp ci man. Saliou bu nekk Canada maa ngi koy nuyu bu baax a baax kooku sama waay la. kooku sëñ Saliou. sëñ Saliou lañ ko tuddee maa ngi koy ñaanal yàlla defaral ko jàmm yàlla taxawu ko fi mu nekk yàlla suturaal ko sotti lay mbiram bu baax a baax waaw ci lépp lu mu dugg rek ci fi mu nekk yàlla na ko yàlla kàttanal yàlla na ko yàlla dooleel yàlla na ko yàlla sàmm ñoo bokk ndey ak baay moo topp ci man. Saliou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu aussi sama rakk yi ku ci mel ni papa. suma xarit la suma lépp la maa ngi koy ñaanal moom tamit yàlla defaral ko jàmm moom xol bu rafet la yor papa xol bu rafet la yor yàlla sàmm ko bu baax a baax a baax taxawu ko di nuyu aussi aram suma rakk la suma seex la suma lépp la maa ngi koy ñaanal aussi yàlla jàppale ko yàlla taxawu ko yàlla suturaal ko yàlla kattanal ko ba mu yegg fi mu bëgg a yegg waaw rakk ju baax la jigéen la mais góor la rakk ju baax la mais góor la waaw ku nangoo sonn la kuy xool ci maire bi ni muy doxee la mooy teel a nekk jàmbaar teel a nangoo sonn teel a nangoo muñ moo tax ma ne la jigéen la mais góor la aram maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla sàmm ko kàttanal ko di nuyu aussi suñu caat bi Aline Badara maa ngi koy ñaanal aussi tamit da doon def BFM yàlla kàttanal ko bu baax a baax ba may ko BFM incha allah may ko d'office incha allah maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax yàlla sàmm ko jàppale ko sama mag aussi Omar chéri Mariama man maa topp ci moom maa ngi koy nuyu aussi bu baax a baax moom tamit mag la mais papa la waaw mag la papa la jabaram tamit jabar la yaay la maa ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla kàttanal leen yàlla suturaal leen bu baax a baax a baax ba ñu yegg fi ñu bëgg a dem waaw yàlla taxawu leen may leen njaboot gu barkeel ci kàttanu borom bi di nuyu aussi sama boy yi waa Brésil bàyyiwuma kenn waa Tem Sali bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waa Brésil maa ngi leen di béggee di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président jox Messi mon ami mon frère di nuyu aussi Sarr bu Ndakaaru Fallou Sarr kooku yaayam ak papam ñoo ma ko dénk yaayam ak papam ñoo ma ko dénk tey maam lu ma war a doxee ak moom maam lu ma war a def ci moom may ñaan yàlla mu kàttanal ma dooleel ma ba li tax ñu dénk ma ko incha allah ma réussir mission bi Fallou Sarr ay parents ñoo ma ko dénk foofu laay ñëwee sax comme sànq bi nga wax ne mag la bàyyi la Moustapha Mbaye kooku sama mag la yàlla ko yàlla defal jàmm ma koy ñaanal yàlla suñu borom yàlla sàmm ko aar ko taxaw ko bu baax a baax amiin kooku réer la jàmbaar la Moustapha Mbaye waaw maa lay jaajëfal bu baax a baax ma sama di kontaan ci yow bu baax a baax di la wax ne rek comme ni nga bàyyi dafa dem moom mu ñëw jël relève bi waaw nekk taawu kër gi nekk lépp yàlla na yàlla sàmm bu baax a baax a baax yàlla aar la loolu mooy comme ni nga wax sànq rek mooy àndandoo bu rafet waaw àndandoo bu rafet mooy lépp waaw parce que tamit sa mag mun nga nekk ak moom mu nekk sa papa mu nekk sa lépp waaw yow mën nga mag say nijaay mën nga mag say yaay mën nga mag say papa waaye sama kenn mën ko mag waaw kooku mooy kilifa mooy lépp man maa ngi koy ñaan yàlla suñu borom dafa ko jàmm bu baax a baax ajaratu Bousso Mbaye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom Italie di kontaan yow kooku sama doomu bàjjen la maa lay nuyu bu baax a baax Seydou Abraham Mbaye yaayu ñaari Mohamed yi maa ngi lay nuyu di la jaajëfal di kontaan ci yow bu baax a baax ajaratu Bousso yow du ma la mës a fàtte yaay sama séer kooku
di kontaan ci yow bu baax a baax maa lay ñaanal yàlla suñu borom defal la jàmm ak salaam defal la tawféex tey ci barke Cheikhul Khadim Jaaja Mbay te maa lay nuyu borom jaajëf projet di la jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow yàlla na la yàlla sàmm defal la jàmm ak tawféex bu baax a baax Assane Seck ak Ousseynou ñaari seex yi nekk Canada maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu seen rakk Maxa Seck di nuyu Xaadim Seck maa leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen jàmm ci barki weeru safar gi maa leen ñaanal yi ñoom ñëpp doomu tànci mbaan yooyu noonu yàlla sàmm leen bu baax a baax aar leen yàlla suturaal leen ay nit ñu baax ngeen ay ñooñu samay frère lan ñoo bokkoon classe ñoo bokkoon lépp ñoo bokk koñ ñoo foowandoo ñoo defandoo lépp waaw yàlla leen yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax a baax suturaal leen aar leen bu baax a baax ay ñooñu samay frère lan Assane Kane borom baas yi kooku mooy defar baas yi nga xamante ne nii moo nekk koñ ba baas yu bëri yeeg baas yu jóor yeeg yëpp moom moo koy defar Assane Kane waaw di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm sàmm ko bu baax a baax Assane Kane borom baas yi borom lépp nuyu naa la bu baax copain sëñ Baye xaritu sëñ Baye maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la nuyu caat ñu bàyyi la dernier mot nga tàggatoo nuyoo ñu ne comme li ma wax rek ku ci mel ni daal waa Brésil daal maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax jël naa nuyu bi teg ko ci loxo président jox Messi Fallou Sarr di nuyu Joma di nuyu Abdou Kane di nuyu Moussa Mbodj di nuyu Zilo maa ngi di béggee bu baax a baax a baax di nuyu Omar mon frère maa ngi koy nuyu tamit bu baax a baax waa Brésil yëpp maa ngi di nuyu bàyyiwuma kenn di nuyu aussi toute la famille Daaf waa famille Daaf yi maa ngi di nuyu aussi may beral nuyoo benn nit boo xam ne ci biir famille Daaf la nekk muy Pape mu nekk frère bu baax mu nekk frère bu baax booy wër góor yàlla réel góor dëgg-dëgg jàpp ko muy Pape maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax maa ngi lay saluer de passage bu baax a baax te ñaanal jàmm di la wax ne waaw yi ngi may wax yëpp rafet na trop yi ngi may wax yëpp rafet na trop heure bu ñu déggantee ma ak moom wax yu rafet la may wax waaw sama avenir la may wax suma carrière waaw maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax di nuyu yaayam aussi maa ngi nuyu yaayam bu baax a baax a baax mère Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu suma yaay Fat Daaf maa ngi koy nuyu bu baax a baax kooku suma yaay la suma xarit la kooku mooy mère Boy mu laa tuddee mère Boy maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi Adja mon amour kooku sama jabar la Adja maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi Mamita sama jabar la woon mais daf maa fase maa ngi koy nuyu bu baax a baax dafa trahir nag daa war mais may naa ko lool yàlla yàlla def jàmm aussi may nuyu sama papa sama yaay monsieur et madame Camara ñooñu ñoo ma gis bëggal ma seen bopp trop sax monsieur et madame Camara maa ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen yàlla taxaw leen yàlla kàttanal leen wallaahi azim bés bu ma demee ba yàlla jox ma roi des arènes su ma ko andee sama kër su ma génnee sama kër seen kër laa jëm monsieur et madame Camara maa ngi leen di wax ne ci kàttanu yàlla tànk yàlla mu ngi ñuy may wér di sàmm bakkan bi incha allah naa leen andi roi des arènes mu nekk ay parents yu baax a baax a baax monsieur et madame Camara ni ma sama yaay ak sama papa di taxawoo di ma jàppale ñoom noonu lañ may taxawoo ki nga jàmbaar ji ma wax ci sama yaay ak sama papa ñoom jàmbaar jooju moo nekk ci ñoom sama yaay moom maa ngi koy ñaanal rek yàlla na dund ba fekkee suñu lépp ci kàttanu yàlla sama papa tamit yàlla na fekkee lépp may nuyu aussi waa daayira Ansar waa daayira Muhajirina wala Ansar maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di jël nuyoo bi di ko rek ci loxo président Talla Dieng mon frère Chéri Bintou maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu aussi capitaine Serigne sama waa ji di nuyu Papa Sarr kooku suma doom baay la suma xarit la suma lépp la Papa Sarr maa ngi koy màggal di ko nuyu di nuyu aussi Oustaz Jibi maa ngi ñaanal waa daara Ansar yëpp sama mag yi fa nekk sama papa yi fa nekk sama yaay yi fa nekk sama nijaay ñoom ñëpp maa ngi di ñaanal di leen jéggalu bu baax a baax a baax ci combat bi ma jóge di leen jéggalu bu baax ci combat bi ma jóge parce que dañ maa jàppale ñaanal ma ñëw defaral ma daara defal ma lépp ñu dem yàlla weddi maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax di wax waa daara Ansar ne leen lebal nañ ma loo xam ne fépp fu ñu nekk ci àdduna maa ngi fa ci lépp luñ dugal seen loxo waa daara Ansar man Ndiaga Sarr maa ngi ci biir maa ngi di ñaanal bu baax a baax di leen kontaanee vraiment ay nit yu baax lañu waaw am fa ay yaay yu baax yu ma bëgg sax di ma ñaanal à chaque fois waaw jël naa nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo président Talla Dieng Chéri Bintou teg naa nuyoo bi ci loxoom Papa Sarr sama woykat bi kooku suma doom baay la suma xarit la suma lépp la capitaine Serigne aussi maag moom depuis Marodi lañ xamante tey maag moom Fass Mbao boolewuñu Marodi lañ xamante mu nekk frère bu baax frère bu ma jàppale frère bu ma taxaw frère bu ma yëg maa ngi koy ñaanal bu baax capitaine Serigne yàlla defaral ko jàmm sàmm ko ak aussi Awa Ba sama goro maa ngi nuyu Awa Ba bu baax a baax sama goro chéri mama yaay mama Aïssa maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak ñoom Thiané ak ñoom Mahadi di nuyu aussi jëkkëram
Ama Ba jëkkëram aussi nekk ku baax ku yaru ku simple ku bëgg nit ku yëg nit maa ngi koy ñaanal aussi yàlla sàmm ko bu baax a baax yàlla suturaal ko dooleel ko ba mu yegg fi mu bëgg a dem ci kàttanu yàlla maa ngi ni aussi Abou Sy mon frère Abou Sy borom port maa ngi koy ñaanal moom tamit li mu mën ren yàlla na ko yàlla sàmm kàttanal ko ba mu mën ko déwén Abou Sy mu nekk frère bu baax bu ma jàppale frère boo xam ne lu ma nekk mi ngi si di ma taxaw bu baax a baax a baax Abou Sy aussi mon ami mon frère PDG Baye Dieng ci moom laay tëjee Baye Dieng su ma lépp la kooku Baye maa ngi lay ñaanal yow man ak yow ba incha allah fu raw fi ñu commencé yow xam nga man xam naa Baye maa ngi lay bégee maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax yow suma frère nga suma lépp nga sa yaay tamit nekk ku baax Baye Dieng yaay nekk ku baax ku ma bëgg ku ma sopp dañu ñaanal di rafetal ànd bi bu ko neexoon di si wax leneen wala mu ciy doxee neneen parce que Baye moo mag du sama morom mais bu ko neexoon yaay mu ciy waxee neneen mais mu nekk yaay ju baax yaay ju simple yaay ju yaru yaay ju yëg nit maa ngi koy ñaanal moom tamit yàlla na gën a yàgg ba fekkee suñu njëriñ ci kàttanu yàlla moom frère Baye Dieng maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax kontaan naa trop jërëjëf kontaan na bu baax a baax Adji Star maa lay nuyu bu baax a baax a baax Adji maa lay jaajëfal bu baax a baax doom ki nga xam ne mooy Zeyna maa lay nuyu bu baax a baax ak Pape Kodou Mbaye maa lay nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di nuyu Thiané Mbaye sa mag borom Italie maa leen nuyu yaar bu baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm tawfeex ak tey si waaw yaa ma joxoon bii passé nag paasu màggal te rek ma koy joxaat incha allah Thiané Mbaye maa lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal ajaratu ma koy faal sunu ajaratu maa lay nuyu bu baax a baax di la siyaar bu baax di la wax ni kaale gi yàlla na ràpp ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim na koy faal yaayu ki nga xamante mooy Bis Mbaye yaayu ki nga xamante ne mooy Ndey Koddu Mbaye ak Bel fii Mbaye di la ñaanal yàlla sunu borom defal la jàmm na koy faal ajaratu na koy faal di kontaan ci yow bu baax a baax a baax di la wax ni yàlla na kaala gi ràpp ak jàmm ci barke Cheikhul Khadim yow nit ku baax nga sunu lépp nga yow waaw yal na la yàlla sàmm sama chier kooku nga madame céréale doomu ndey talaa maa lay nuyu bu baax a baax madame céréale borom céréale yu baax yi maa lay jaajëfal di kontaan ci yow bu baax a baax borom parcelle unité 19 di kontaan ci yow bu baax a baax a baax maf maa ngi lay nuyu borom États-Unis di kontaan ci yow bu baax a baax nit ku baax nga ak koroog da maa yónni xaalis bari maf maa lay jaajëfal bu baax di kontaan ci yow bu baax a baax yal na la yàlla sàmm yàlla suturaal la doomu ginnaaw raay bi doomu Pikine bi yal na la yàlla sàmm suturaal la bu baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Kanji borom États-Unis yow tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow di la jaajëfal yal na la yàlla sàmm yàlla suñu borom defal la tawfeex tey siit yi barki borom Touba yàlla suñu borom sàmm la bu baax a baax a baax a baax caat yow tamit maa lay nuyu di la jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yow moom sama waay nga suma xarit nga suma lépp nga doom nday Petit Mbaye di la jaajëfal waaw billaay noonu la demee nag ndeysaan amin noonu la demee waaw tey maa ngi leen di wax ne fu ngeen ma teg rek teg naa leen fu ko raw ndeysaan dëgg la incha allah maa ngi yéen dinañ ànd ba suñu xol seen incha allah dinañ ànd ba ci kaw kaw yaa leen yàlla sàmm yaa jëri ngoone ku baax nga barke alxuraan kenn baax a baax a baax yàlla yàlla def jàmm rek amiin lépp lañ mën a wax sax mais yàlla ñu yàlla suturaal nit ñi nañ gisal seen bopp incha allah yàlla bu ca dugg ci diggante bi rek laay ñaan incha allah rabbi jërëjëf noonu la woon man ak yow ci biir géew bi loolu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di jaajëfal waa Rési Cheikh Ahmadou Bamba mooy borom émission bi moom mooy borom émission bi di nit ku baax yàlla na yàlla defal jàmm waaw ci sa barke turandoo yow nit ku baax nga Cheikh Ahmadou Bamba di jaajëfal Ousseynou Mbaye rek démb moom gars yi affaire mooy loolu leen di xam groupe boobu yëngu woon na lool Ousseynou Mbaye nii la damaa bëgg loolu yow suma waay nga Ousseynou Mbaye madame Basi maa lay jaajëfal bu baax a baax yow moom nekkee fi nii rek di topp ay cas yow nekk fi doon rek yow madame Basi man xam naa lépp appel vidéo yi fi la du fekk waaw Bamba nee na aatu feeñ na waa aatu daa nekkoon temps yi fee mais temps yi moom xam nga temps yi célibataire la moo tax sànq mu yónnee Ousseynou Mbaye ne ko kaay jëloo ma dékki ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax aatu du man nag de ki nekk fii moo ma ne aatu feeñ na xam naa ko nag kii ko yor xam nga ko bu baax a baax Petit Mbaye maa lay nuyu bu baax a baax su ma rakk ji jëriñoo bi ci diggante ñaari daal di maa lay jaajëfal bu baax di kontaan ci yow di nuyu ñoom sëñ Mbàkke ñëpp ak copain sëñ Mbàkke bi Bamba dimbale ma ci mu tudd waay Jupiter maa lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di jaajëfal waa Bantamba TV yëpp di kontaan ci ñoom sëñ Mbàkke nuyu naa ko waaw daal ko yàlla dafa ja borom Grand Yoff maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax di nuyu Talla maa lay nuyu Talla bu jeex jàmm Talla bu Bamba Talla copain Bamba maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jaajëfal di kontaan ci yow waaw di la wax ne yow suñu nit nga suñu lépp nga yàlla na yàlla defal jàmm copain Ceddo yàlla na yàlla defal jàmm sàmm la aar bu baax a baax a baax c'est le Bantamba c'est le meilleur. ma lambaay yaa ngi lambaay
man fi ma dëkk ragal dëkk. tefes. nit ki li nekk si yow si yow lay nekk. tefes tefes. affaire lan la. si kër gi lay bu ma nekk. la yóbbuwul lay géej nga saw. yamul si lenn nag. day morom yow. yamul si lenn. fii lay jaar. naa la man sa papa laa. bu bis boo bëggee doom nga dem guddi ba. na 20 ma def wala la déggoo doom. naa la. la 20 dama ne yaa mën a sóob. man fi ma dëkk ragal dëkk. tefes. nit ki li nekk si yow si yow lay nekk. tefes tefes. affaire lan la. si kër gi lay bu nekk. ma la yóbbuwul lay géej nga saw. yamul si lenn nag.